dafa am waykat bu tudd Wally Seck ma bëgg koo laaye biire Wally boo nekkee ci am réew di yëngu ci wàllu musique lenn ci ndaw yi ñu topp la bam jër leen ñu di la roy bul nangu kenn ku yàq sa ndawi réew di ko jaar ci yow ndax jàppel sa bopp ab jotlikaa kon jàppal ne am nañuy roy ci yow bul nangu kenn kuy jël ay publicité yoo xam ne day sànq sa ndawi réew di leen gëmloo ne xaalis deesu ko liggéey deesu koy lijjanti bul nangu kenn ku yàq sa ndawi réew di ko jaar ci yow. Wally am ndaw yoo xam ne boo wootee soirée ñu jël seen xaalis jënd seen ay yére dagg seen billet fanaan ba bët set ñu dellu seen kër kon Wally ñooñu jàppal ne boo nangoo def benn publicité boo xam ne dafay jëm ci wàllum carte xaalis wala expert moomu jàppal ne yaa ngi sànq sa ndawi réew. asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu ak a siyaare ak a jaajëfal mboolem kuy suivre Al Vision Satou baa ngi lay nuyu di la siyaare di encourager sénégalais yi nañu dem abonné ca ndax kër la goo xam ne réew mi la fi nekkal dem leen ngeen abonné boole ko partagé gannaaw nuyoo yi ak siyaare yi damaa bëggoon a waxtaan ak réew mi rawat na ndaw ñi. dafa am loo xam ne yàgg naa lëmbe réewum Sénégal waaye dafa gën a jéggi dayoo ñu koy tuddee expert ma wax ko ni ko nu bëri xamee mooy wàllum kartum xaalis mbokk yi mboolem ku leen di wax ne leen xaalis deesu ko liggéey deesu koy lijjanti wax na leen lu mu xamul as gor bu bëggee li muy lekk lew ko na ko ñaq mu lew ko doomu àll carte amul njariñ te boo xoolee booy yi ci kornig yëpp fi ne fukk yu romb yóbbu ko. gis nga am carte boo ci chroniquer luñ maanaam fi ne koo xam ne day carte sax ca dàkk luñ ko jiñ ne moom la bu ko kenn weddi xanaa ngeen dem tribunal ñu weddil ko waaye mboolem luñ ne moo ko def bu ko kenn weddil ndax carte baaxul doomu aadama pexe yu jub waaye yor nga téeméer ne léegi bëgg nga ci million loolu ci lu xel mën a nangu loolu lu sigul am nañu koy def nag di ci am dara lañ ci am daa bëriwut njariñ ndax alali carte baaxul lum la xañ lum la may tey lam la koy xañ a ëpp fuuf ndax saa boo gañee 500,000 yaa ngi yóotu million wala nga yóotu ay million te gis nga ndaw ñi léegi dafa am lu gën a gaaw ci yàq ndaw dafa am lu gën a gaaw a tardé ndaw mooy kartum xaalis mi lëmbe réew mi façon bu nekk nag lañ koy defee léegi waaye nag expert bii da cee rawate di woy gañ équipe bii mooy gañ équipe bee dugal ci sa xaalis toog di xaar yow ni ngay maanaam match yi bu commencé daw ni ngay yow sa fit wi ak sa xel mi li muy daw boo ko defoon ci liggéey def ko ci jaamu yàlla situation bi ngay jànkonteel doo ko jànkonteel ndaw ñi dem leen ngeen utim xëyta nangoo liggéey expert amul njariñ bu leen topp tubaab yi lu ñàkk tey ëllëg mën nañoo am lu ko raw tubaab yi ñoom gëmuñu dara yéen nag suñ borom nee na leen bépp dërëm bu doomu aadama am nam def ba am ko fa mu ko dugal bu ëllëgee suñ borom dana la ko laaj tubaab yi nag bu leen roy ci tubaab yi loolu tubaab yi seen xaalis ñoom lijjantiwul fuñ ko dugal ak fuñ ko jëmee ak fuñ ko jëlee ñoom lijjantiwul loolu waaye yéen ñi nga xam ne ay doomi sénégalais ngeen ay doomi jullit ngeen toll seen digg doole bëgg a jël am métier mu jëmul fenn mooy expert di leen di tardel dong waaye yow booy expert wala takk jabar da ngay gagné 500,000 dugal ko ci jabar nga jur ak njaboot naan sama jabar ji ba ma koy takk booba dama expert doon gagné 500,000 wala ma gagné 1 million boobu ci laa takk sama jabar. waaye mi expert yow di nga gagné 1 million sa soxna tollu diggante nga ko yóbbu hôpital di ko ci fajal di ko jox ay ordonnance waaye yow mi expert sa soxna dana mucc am gone nga war a ngénte dem jënd am xar ci alal joo xam ne da ngaa expert ba gagné ko yow loolu même booy toog jàkkaarloog sa taaw wala sa doom joo xam ne yaa ko jur ngénte ko ci alali carte yow sa xol war naa neex waaye dellul si leen seen xel ki maanaam dem ñaq ba tooy xëpp liggéey mu leew la nga jox ko sa njaboot ñu di ko lekk lool fierté laa koy tuddee. waaye gis nga dafi pexe lal ay pexe Cheikh Abdoulaye Mbacke mu baax ma daa waxoon ne kër dee su ko yor ci lali pexe ndax loo xëy lal di nga ko gontu lalli futteeku leen ngeen dem ngeen liggéeyi ni ngeen bëgg a yore seen kër yi wala ni ngeen bëgg a doxe àdduna doxeetut noonu as gor day nangu ut lu lew dugal ko ci biiram bii
doomu aadama bu nekk war naa ñaan yàlla buy faatu la nekk ci biram boobee di reese ci bàmmeelam mu doon loo xam ne dafa doon lu ko lew waaye dégg nga maam gaa yi match bu tàmbalee nga gis gaa yi daw nga jàpp ne ñoom dañuy seetaan li ñuy seetaan mooy lan ci alal jën ci dugal loolu la ñuy xaar loolu nag amul njariñ bàyyi leen nasaraan si ngeen di roy nasaraan seen alal de su leen ko laaj yéen nag dinañ leen ko laaj bu ëllëgee futteeku leen ngeen dem liggéeyi waaye mënu maa nangu nelaw ba 10 heures nga yeew naan diw ak di wayo équipe nangam ak nangam may war a football jël sa xaalis dugal ko ca wala nga leb dem lebi xaalis dugal ko ca te nag maa ngi lay xamal leen que la gën a chronique cim carte moo la gën a njublang que la gën a chronique cim carte moo la gën a njublang maanaam ne nga xam ne maanaam ab mandekat bu tàmmee mande bu naaju tàngee sax dara lay def waaye fi nekk nii carte kat yi fi nekk nii buñ chronique nañ ci ñi ci chronique ba pare buñ amul luñ ca def fun rob bu ñaar téeméer jël ko yóbbu ab carte kat sax ci carte bëgg koo dunde fuñ ne moo sàcc man Sa Touba du ma ko weddi man sama baat ne poto carte kat bu mag laa wax luñ ne moo ko sàcc man du ma ko weddi xanaa ñu dem ba xam ne defu ko donc waaye moo sàcc nangam du ma ko weddi carte amul njariñ futteeku leen ngeen dem liggéeyi bàyyi leen jombal yi liggéey bu ñëw ngeen jombal ko seen bopp ba pare bëgg dund ci alali carte baaxul dellu si leen seenum xel Sénégal ñoo ko bokk dëkke te man bu ma sañoon ndaw lu nekk day ñàq bu ëllëgee lim fiy bàyyil ak njabootam di ko dunde di ko ñaanal kër gi nga fi bàyyi nga liggéey ko mu liggéey ci alal ju lew waaye yow dara gënta soof man soof laa koy tudde dara gënta soof nga tabax sa kër ba mu jekk nga dugg ci kër gi naan non façage bee di gaan bi ko waaj yi raax booba gaan damaa gañe woon naar bi waaw bi may muul sama ton bu njëkk bi gaan damaa gañe woon 500 000 loolu ñàkk jom laa koy tudde dem leen ngeen futteeku ngeen di liggéey li ngay liggéey mu lew même fekkee benn saako ciment ngay am di ko dajale di am benn bërigo fer di ko dajale di am loo fayee mulóor di ko dajale ba am ko ci lu la lew nga tabax sa kër mun a ñum nga dugg ci biir nelaw ba yaandoor xam ne lii da nga koo ñàkk moo gën a wóor ñaari million wala ñaari milliards yoo gañe tabax ko sa kër man maa ko wax de alal ji nga liggéey mu lew la bukkut ak li nga xam ne da nga koo gañe naar bi wala nga gañe ko leen wala gut ko ci carte léegi daa bëri façon Sénégal noonu la ñuy carte da ngay dem ci yenn place yi sax fekk fa ay paa yoo xam ne daanaka seen wàllu wéy na amatul benn pexe lu du dam yee carte buloot xawma yu ñàkk fayda yooyu bu ngeen duggee ci bàmmeel di nga xam ne carte amul njariñ ba ca des dafa am waykat bu tudd Wally Seck ma bëgg koo laaye biire Wally boo nekkee ci am réew di yëngu ci wàllu musique lenn ci ndaw yi ñu topp la bam jëral leen ñu di la roy bul nangu kenn ku yàq sa ndawi réew di ko jaar ci yow ndax jàppal sa bopp ab jotlikaa kon jàppal ne am na ñuy roy ci yow bul nangu kenn kuy jël ay publicité yoo xam ne day sànq sa ndawi réew di leen gëmloo ne xaalis dee su ko liggéey dee su koy lijjanti bul nangu kenn ku yàq sa ndawi réew di ko jaar ci yow Wally am ndaw yoo xam ne boo wootee soirée ñu jël seen xaalis jënd seen ay yére dagg seen billet fanaan ba bët set ñu dellu seen kër kon Wally ñooñu jàppal ne boo nangoo def benn publicité boo xam ne dafay jëm ci wàllum carte xaalis wala expert moomu jàppal ne yaa ngi sànq sa ndawi réew te Wally bul nangu kenn kuy sànq sa ndawi réew di ko jaar ci yow loolu alali àdduna jaru ko ndax alali àdduna lu mu bëri bëri dañ ko fi bàyyi te kenn ku ne dërëm bi ni nga ko amee fi nga ko dugal bu ëllëgee dana la ko laaj da ngeen a am responsabilité yéen ñi am kàddu ci réew mi ñii wax ñu di leen dégg wala lenn ci ndaw ñi di leen roy bu leen nangu kenn de borox ndalu ci seen kàddu googu tax ñu leen di def looloo xam ne day yàq seen ndawi réew bu leen ko nangul kenn parce que alal àdduna fii lañ koy bàyyi xoolal ñi nga xamante ñoo fi nekkoon démb ñoo xam ne man ngaa cité leen ne leen dàqu ñu ma woon buñ ma dàqutoo way dàqu ma leen a way te tey gisatoo leen kon Wally góorgóorlu bu baax ci gone yi nga xam ne au moins nee nañ yow la ñuy topp ci wàllu musique man nag li tax ma di la laaye biire man maa yow bokkuñu fu ñu jëm waaye ñoo bokk réew mi man boo woote woon soirée gratuite ak ku ñëw am 50 000 man du ma am 50 000 ndax du ma ñëw bokkuñu fu ñu jëm bokkuñu gis-gis bokkuñu bëgg-bëgg waaye ñoo bokk réewum Sénégal am naa droit bu ma gisee loo xam ne benn publicité boo xam ne boo ko defee ci lu mën a sànq gone yi danaa taxaw ne la Wally loolu bu ci dugg bu ko alale àdduna jar ndax noo bokk Sénégal Sénégal bu yàqoo wala lenn ci ndaw ñi bu yàqoo yàqul na ndaw ñu bëri lenn ndaw la yàqu mën naa yàq ay ndaw yu bëri mooy li ñu naan maanaam benn sëb bu yàqoo mën naa yàq sëb su bëri ndax sëb bi gënoor bi dugg bënn ko ne ci biir sëb soosu day topp benn par benn ba sëb yëpp yàqu kon Wally góorgóorlul bul nangu kenn kuy jël wàllum publicité ci wàllum carte xaalis di ko jaarale ci yow waaw góor waay